Dengali président Ablaye Diop wax lan ngeen ci meuna yokal aw ñaan rek parce que ñaari président mom bu waxe rek danaka close na liñu mëna def dal ñaan ndax ndaje tay bi mom mentalement ak calculement rek kuko deug ak xel war nga xamne dañu wote wat pour suñu arène bi gëna jëm kanam ndax arène Adrien Senghor rafet lu wuñu mukk saison am ay terrain de football di am am journée yo xamne du ko am koku ñun en tant que serre en tant que acteur de lutte rafet lu wuñ ko personnellement man tabaski aussi rafet lu wumako kon ñu ngi ñaan wu gëna wote wat li gëna indi développement bi pour ñi nan 2 millions parce que mbeuri ñoy tax ñun ñi dem ñoy tax amateur promoteur yi di tegg kon mise bi moy yobale mbeuri mais ci sama calcul bop fi buñ né mën nañ fi tek 2 millions développement bi am ak ñaari saison yi am ci benn journée xam nga ñaari événement bi am ci benn journée dina wañé ko ndax Adrien Senghor tegg 2 millions ken xalatul jël sa besu bop nan demé tegg 2 millions terrain gal gi bu mën am mais dina wañé ko kon dafa mel terrain gal gi dañu déranger bu baaxa baax terrain de football ñun fi moy suñu arène Adrien Senghor moy suñu arène té dañ ko dessiner uniquement pour lamb liñu dessiner uniquement pour lamb nak bokul ak lo xamni dañ ko dessiner momentement parce que lolu momentement la fofu dañ fay footballer rek kon mënuñ leen tekkalé fi moy ciosan bi bo jogé dekk ba Adrien Senghor moy suñu ciosan ci lamb mais tabaski Adrien Senghor day teug nga tok chaise gal gi teug am ñoo xamne dañuy jënd biye bu gëna cher bobu tay tok ci souf wala sax taxaw wala taxaw ci kaw chaise lan mo leen di xëc fofu wala da am luñu xam mis bi rek ak mbeuri parce que mbeuri yi bëre ñom tamit amna liñ bëgg mëno gis 2 millions wala 3 millions di ñëw di bëre 1 million koku mboron tali rek ñokoy def té ñun amateur yi fi poilour yi dem nu mu metti metti fa lañ dem kon donc Adrien Senghor bu mënon am 2 millions kon poilour yoy dañ koy xajjo parce que 2 millions am Adrien Senghor 2 millions am gal gi mbeuri dañuy xajjo parce que 2 millions 2 millions la mais boudé 1 million 2 millions fi do fi gis mbeur ñu melni tabaski rek nga fi gis lolou mo waral nak ñuy ray suñu bop fé mais du avantage bi du avancement bi du yokouté bi du avancement bi du yokouté bi du lu gëna doxal lamb aussi parce que bañ nañ ko bëné terrain gal gi fi arène Adrien Senghor lañ wax kon donc ñaar yoy il faut gaay diko calculer il faut gaay diko soralé aussi parce que liou bu ne da am li tanga jog kon beurep genn rafet ngay def ci lu mu mengol Adrien Senghor lamb la mengol terrain gal gi football la mengol mais la situation oblige bi moy walu mise bi 1 million 2 millions li ñi gëna ñaan CNG surtout ñu dimbalé ñu message bi mom na jall pangosé mu nu ñu mëna déplafoner ñu déplafoner ko et ñu def fi 2 millions buñu wolbatiko aussi wa association Adrien Senghor aussi ñun amateur ak promoteur yi am nañ leen lu leen sas fi ciosan la na am radio bu fixé bu normal hein ki bi ñu wañat ko ndax lolu moy gëna yombalat ligéyu promoteur yi lolu moy gëna xëcëat aussi promoteur yi parce que promoteur ni ngay gis lu yomb rek la bëgg de ak xaliss kon na gëna yomb waaw jërë ngeen jëf amna solo tabaski pa Modou Senghor la ya secrétaire général